may mun a bu ma dugal may mun a bu ma wax loo lu ma waxul yow yaa fi nekk di tudd ay nit ay may mun a nit day wax luñ ko wax loo li ngay wax xamoo ci dara ba pare yaa ngi bëgg a jaxase yow taskatu xabaar yi. comme Sénégal léegi fen daf fi nekk culture. ay may mun a nit day wax luñ ko wax loo. allahu akbar allahu akbar. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. nga xamoo dara. moo tax gis nga da ngay ñëw. ñu wax la ay mbir. yenn zone yi Benno n'avait pas d'argent pour fay ñi war a siéger ci li nga xam ne moom mooy centre de vote yi à Touba jusqu'à 15 heures il n'y avait pas de représentant de Benno dans les lieux de vote. Il y a des communes qui n'ont pas reçu d'apport. Après tout ça ngeen ne le candidat n'a pas été fragilisé. Toutes les communes du Sénégal ont reçu. ñaata la non déglu ma dama ne xam nga ne qui n'ont pas reçu. C'est totalement faux. waaw déglu ma encore une fois nee naa la yow bokkoo suñu parti bokkoo suñu coalition doo procureur doo juge doo commissaire politique li ma la mën a wax mooy da nga ciy yem mooy ñun suñu parti ak suñu coalition toutes les communes ont reçu des subventions ñaata du yow laa koy wax. am na communes yu bari yoo xam ne ce sont des responsables qui se sont investis pour donner des subventions. waxal ban commune. bari na c'est totalement faux. bari na c'est totalement faux. À Touba, c'est Mahmoud Saleh qui s'est rendu compte à 15 heures que Benno n'avait pas de représentant dans les bureaux fekk boobu béy wéy na mbuus. c'est que xam nga li ngay wax. je prends à témoin Mahmoud Saleh. non déglu ma xam nga li ngay wax ni c'est totalement faux. Je te dis il y a aucune commune qui n'a pas reçu de subvention. muy yéen. aw ma dara lu ma ciy wax boo amee loo ciy laaj comme taskatu xabaar nga laaj ko juge wala procureur. maa ngi lay remercier Abdou Mbow. maa ngi lay remercier bu baax di la sant di la gërëm di wax ne rek comme ni ma la ko waxee. maa ngi lay remercier ci nga ñëw di ma indil ay principes yoo xam ne gëmoo ko. non attends man nag je ne te permets pas aussi de me traiter de quelqu'un qui ne croit pas à ses principes. Non attends Maïmouna xam naa bu baax trop xam naa la mais je ne te permets pas nga may caricaturer wala di ma wax naan ma gëmoo ay principes parce que li nga gëm yow yaa ko xam mais li ma gëm man maa ko xam ça je ne vous le permets pas. Non je ne vous le permets non attends je suis désolé mais li ma gëm ak li ma gëmul kooku man la concerné. yow li nga gëm ak li nga gëm yow la concerné. dafa désolé waay. Sur le foncier président Bassirou Diomaye Faye moom moo nu mu tudd les services des impôts et domaines dañoo arrêté lu woon les constructions au niveau de tout le littoral dakarois. ñu def 2 jours une semaine les constructions ont repris tey Ousmane Sonko génnewaat beneen circulaire. ne dañuy suspendre lépp luy construction pour une durée de 2 mois au niveau du littoral particulièrement au niveau du domaine public maritime. waaw xam nga même na comme ni ma koy waxee rek Sénégal commencé wul ak le président Bassirou Diomaye Faye Sénégal dafa am ay loi ak ay règlement mënoo xëy rek benn bés. nga ne damay arrêter ay construction damay d'abord tu as vu que bi mu amee am na benn levée de bouclier boo xamante ni ay nit lañ ñoo xamante ni de manière très légale ñi ngi def seen activité légalement ay ndaw di ci liggéey di daan seen doole ay doomu aadama di am loo xamante ni nii ñu ngi ko ci def par rapport à ces constructions là mais bi mu amee gis nga exactement comme ni ma la ko waxee coolo yoo xamante ni nii demul fenn la preuve les constructions ont repris parce que jàpp naa ne bu fekkee ne yow dañ la jox réew nga ne di nga wutal ndaw ñi liggéey nga bëgg a ñëw commencer arrêter ay constructions arrêter ay ñoo xamante ni légalement c'est les services yi nga xamante ni ñoom ñoo composé cette administration la ñoo leen jox légalement ce pays loolu je pense que tegul fenn muy premièrement la preuve comme ni ma la ko waxee gis nga ne après les constructions ont repris aujourd'hui ñu demaat ba benn moment ñu ne am na commission ad hoc boo xamante ni premier ministre moo ko créé pour que ñu arrêter 2 mois
saytu pour mën a mais il faut que ñu xam ne aussi réew mi dafa am ay lois ak ay règlements te gis nga une commission ad hoc mënul dem au-delà des lois et règlements de ce pays là. gis nga la loi foncière dans ce pays président de la République bu mu ñëwee bu fàtte ne dafa créé woon commission de réforme foncière dénkoon ko une personnalité indépendante. aujourd'hui je pense que xam nga lan laa doon xaar tey ci le premier ministre Ousmane Sonko comme ñoom nee nañ dañoo bëgg rek jubal ñoom ay inspecteurs des impôts te ku ne xam na ne amoon nañ syndicat nit ñi doon leen jiiñ naan ñoom syndicat bu ñu lu ñu def rek jël nañ ci benn ay parcelles séddoo ko waaye tey ñu bëgg a def commission ad hoc ba pare premier ministre bi ne moom moo koy jiite waaw bu fekkee da ngaa bëgg lu leer doo def sa benn commission boo xam ne wut une personnalité indépendante jox ko ne ko saytul ma waaye yow sa bopp nga ne yow yaa koy saytu loolu déjà c'est un problème donc je pense que il faudrait qu'on revienne à la raison ñu xam ne réew mi ay wax du ko defar wax naa la ko léegi réew soo waxee ba ñu jox la ko wallaahi doo wax ba defar ko da nga am loo xam ne c'est des engagements que tu as pris vis-à-vis des Sénégalais dafa am loo xamante ni moom nga wax ci Sénégalais te ñun dañuy ñaan yàlla ñu réussir ko parce que jàpp naa ne Ousmane Sonko muy premier ministre li nga xam ne wax na ko ci réew mi yëpp je pense que bu ñu ko réaliser Sénégal mooy doon première puissance économique te ñun loolu la ñuy ñaan yàlla donc je pense que am na loo xamante ne nii jarul layami wala nekk di indi ay contre-feu wala ngay indi coow yoo xamante ne nii je pense que du am jeexital gis nga li am solo moom mooy réew mi dafa am foo xam ne fa lañ ko fekkoon am fu ñu ko yóbbu ñoom ñu ñëw am fu ñu ko fekk parce que je pense que aujourd'hui ils sont en train de voir la réalité du pouvoir et je me félicite que tey li nga xamante ne ni tey président de la République commencé woon na ko ñoom gis nañ ne état mënoo ñëw rek jël benn réew rek daal di koy dëpp indi leneen dafa am loo xamante ni moom moo fekk moom ngay continuer le BRT qui sera mis en service demain tey jii on va dire que c'est le président Bassirou Diomaye Faye moom moo ko inauguré te ñëpp xam nañ kan moom moo ko tabax mais loolu mooy continuité état tey jii boo demee hôpital principal am na hôpital 600 lits boo xamante nii dans quelques mois le président Bassirou Diomaye Faye plagam moo fay nekk moo ko inauguré ñëpp xam nañ kan moom moo ko tabax tey jii énormément d'infrastructures ils ont été réalisés par le président sortant mais tey jii président Bassirou Diomaye Faye mais loolu moom mooy la continuité de l'état et je pense que gis nañ tey la réalité bi nga xamante ni mooy la réalité mais réalité bi et je pense que loolu dafa doon loo xamante ne ni bu ñu ñëwee dafa doon loo xamante ne ni ça doit être salutaire et je pense que ci loolu la ñu war a nekk bu ñu ñëwee moo gën ñuy nekk ci wax yoo xam ne non réew kër boo fa duggee da ngay def état des lieux mais on n'a jamais dit da ngay def je vais te dire boo jëlee président de la République yéen ba ngeen jëlee réew mi da ngeen def état des lieux mais dañuy def état des lieux mais dafa ànd ak liggéey la preuve ñun bi ñu yegsee waa déglu ma rek la preuve ñun quand on est arrivé le 2 le 20 la ñu wàññi dund bi tey dama nekk sama rajo sànq di ñëw. wàññi dund bi man amoon na manipulation. waaw déglu ma rek déglu ma. bi gars yi non may ma da nga may déglu nag da nga may déglu non wàññi dund bi na manipulation. bi gars yi di xeex Ablaye Wade commerçant yi dañoo lëkkaloo dugg ci xeex bi jël prix yëpp yéegal ko président Macky Sall bi mu ñëwee enseignants yi dem reprendre cours yi te dañoo bañoon a jàngale. ñu jëlaat prix yi yóbbuwaat ko à leur niveau normal après ñu ne wàññi nañu dund bi inflation bi 2011 la commencé ba 2012 après les élections ñu delluwaat prix il faut relativiser ah. Maïmouna. il faut relativiser. Maïmouna man li may wax dama koy teg ci ay sart yu leer dama ne on est arrivé le 2 le 20 ñu wàññi dund bi. ça c'est un ñoom waxoon nañ ne jëruñu sax ay promesse engagement la ñu jël ne la première chose bi ñu def mooy wàññi dund tey j'ai entendu le premier ministre Ousmane Sonko mu ne ci rajo de léegi nii te yàlla li muy def émission bi tey la léegi la am dégg nga ko man dégg naa mu ne ah dëkk bi de lu bari dañu koy jéggaani te bu fekkee ne da ngaa nekk ci dëkk di jéggaani lu bari li nga soxla wàññi dund bi day jafe dinañ ci waxtaan ak sénégalais yi 1960 ba tey li ñuy jéggaani lu ëpp bitim réew lañ koy jéggaani loolu mosu fee jóg muy beneen bi mooy engagement la ñu jël ci sénégalais yi ne leen dañuy wàññi dund bi léegi tey ñu ñëw tey xam nga moo tax gis nga nit
ñaanalu ñu échoué non du tout parce que egg guñu sax foofu parce que ñi ngi doog a commencé mais wax loo xamante ni mën nga ko ak jël engagement boo xam ne di nga ko war a respecter je pense que loolu bokk na ci li ñuy nawee njiit donc tey dañoo war a am courage toog devant les Sénégalais wax leen exactement lan mooy la réalité mais tey jii commencé nañu. mais loolu dégg nga rek non bàyyil ma àggale commencé nañu layam. mën a caan rek ngeen di fuurale tànk. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.